مقامات خير الخلق يا الخير ربي مخيبة الفلتاق عن سورة النجم محمدنا المختار ولا خلق مثله عليه سلام من له الأمر كالحكم محمدنا المعروف هماهن ومانع وبالعز مخصوص مسؤول عن الوسم مجيب مجاب كلام لكل مبيع وموعوظ إلى الغرب والعجم مضيء جل عنا رجالا مهللا مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم رجا ملة لنا بريء ومنج من ذنوب ومن سلم ما الله عني بالنبي نبي كل باسط وزرت به عبدا قديما بلا خم من الله رب الأرض يا من صلاته بتسليمي للمصطفى سفى الموج لليم من الله رب الأرض يا بي صلاته بتسليمه للمصطفى مودل اليم من الله رب الحرب يا بي صلاته بتسليمه للمصطفى مودل اليم اهدي جميع النصيحة المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم اهدي جميع النصيحة المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لا زمني خير وجيب حبلي وللذين قد تعلقوا بيهدى به لخير إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دعوتنا بك عليك يا رقيب يا من به يملأ كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهبطنا من قبلنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا واجعلنا ذوات دين فائقات ودفنا إلى مع الوبائقات وبيننا وبما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا بنا وأهل أمرنا يا مسلما بخيرات درنا لا نستجب يا خالق الكبار وجملة الصغار والكبار وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا قديم وهب لنا ذرية تديم العمل الصالح يا قديم اليمن واليسر وخير سدادي في خير في قرادة بمددي اليمن واليسر وخير سدادي في غير زيغ غنى
أتى بالمدد حتى كل ذكر زيد الأخدي الملك المكرم المتعد فاز السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم غير سدد فاز السعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم غير سدد الله من كل كريم أكرم من لم قد الله تكرم علم له كل دعان ماني واللازم يسان للرحمن واجب بالسكر بلا كفران ربايزا بمانياني واجب بالسكر بلا كفران ربايزا بمانياني وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وصليا على النبي وسلمي واقضي به حاجة كل مسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu lu jiital ci nuyoo boobu Serigne Mouhamadul Muntaxa ak mboolem njabaru Serigne Touba gépp di nuyu sama mbokki bopp yi ma bokkal toog te ñu ànd ak man ci ziar bi ngeen def kon yéen itam noo ngi leen di nuyu ba bi gën a kawe di leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax di leen xamal ne am nañ mbégte mu rëy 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 ci seen teewaay bi ak njàng mi nga xam ne jàng ngeen ko fi te muy njàng moo xam ne Pastef ngeen ko defee ak yitte ak yéene xam naa ne Pastef ak yitte ak yéene ngeen ko defee kon nag daanaka bi ngeen jàngee ba noppi li ci jaadu woon mooy wax amiin rek tafli suñuy loxo raayu te daal di jug dem loolu rek moo ci jaadu waaye nag dama leen a bëgg a xamal ne rek am naa mbégte mu rëy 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 ci li ngeen def mënuma leen a fay Sëñ Tuubaa rek laa leen di booleel mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal yàlla leen sëriñ bi fay ndax li ba leen yéene moom rek moom laa jàpp ne moo ko man nag jàpp naa ne li ngeen yéene ci ziar bi ak ñaan yeeg yépp jàpp naa ne da ngeen ko am yaakaar naa ko jàpp naa ko ndax barab bi nga xam ne ay ndaw ay tuut tànk ñoo fi nekk di fi jàng alquranul karim suba ak bëccëg ak ngoon ak xasida yi ngeen xam ne moom ngeen fi yëkkati lu ci ne rek doy na sëkk ci faj aajo waaw lenn lu ci nag doy na sëkk kon nag bay boo ngeen rafet njortu bu baax a baax te dalal seen xel bu baax a baax te xam ne lu baax rek ngeen di am ndax ci lu baax rek ngeen nekk te xasida sëñ bi kat nii ngeen koy jànge wax dëgg yàlla man jàpp na ne sëriñ bi kontaan na ci bég na ci waaw ma jàpp na ne sëriñ bi bég na ci kontaan na ci te nag lépp daana ci xasida yi lépp li ngeen di fas rek moo xam mbirum àdduna la mbirum alaxira la mi ngi ci biir xasida yi loolu ngeen xam ko bu baax a baax te sëñ bi lépp da koy wax na ko waaw ndax loo xam ne boo ko dee jàng yaa ngi bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi bu béggee suñu borom bég loolu def naa ne doy na sëkk wajal kitaabati busaratin tadum lil muntaxa lasi lahu sirtul xadim na nga def sama mbind mu nekk mbégte moo xam ne sax ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw mbindam itam day mbégte malaayika yi la loolu boo ko dee jàng malaayika yi dañuy bég loolu doy na sëkk waccal bihi xatti sururan abada di jumlatil amlaaki
yaa man wabida kon sëriñ bi lépp rek daa nekk ci mbind bi saytaane mi ngi di wax naan itam nga ngeen ñaanal ñu mucc ci moom itam boo dee jàng ci xasee day mucc ci moom ndax sëriñ bi wax nag ci wasarf biha laina wal a'daa ila siwaaya abadan wadaa waaw na nga wëlbati saytaane sama mbir képp ku koy jàng rek nga saytaane na mucc ci saytaane wasarf biha laina na nga wëlbati saytaane ci sama mbind mii ak mboolem koo xam ne mel na ne saytaane muy noonu jëme ko ci feneen fu dul man kon bay boo ngeen am yaakaar bu baax a baax a baax a baax li mu wax ci xasida yi kenn mënu koo takk ba tey wax na ne waccal waaw wax na ne waccal xaraatisi bihi wa qalami xayra ibadati wa xayra sulami na nga def sama mbind samay kayit ak samay xalima muy ngën gi ay jaamu yàlla di ngën gi yëgukaay kon li ci ne ci ay njariñ ak xéewal kenn xam nu mu toll moom daal wax dëgg bu ñu fi nekkoon di wax mën nañoo nekk di wax ci ba bët set waaye xam ne xaw naa guddi te fa ngeen jëm xaw naa sori kon nu ngeen xam ne rek kontaan nañ bég nañ noo ngi ñaan daal yàlla suñu boroom mi nga xam ne muy aji dimbale te ku am dimbal moo la dimbale fu dimbal nekk fu moo ko fa baax yàlla nañu yàlla dimbale yàlla na leen yàlla dimbale jàmm ji nga xam ne itam du lu mënuñu koo ñàkk te yàlla rek moo ko mën a maye fu jàmm nekk moo ko fa baax ku am jàmm yàlla moo ko may jàmm yàlla na yàlla defal jàmm yàlla ñu yeb ba yàlla booleeg Sëñ Tuubaa ñu tàqoog moom ba duñ tàggoog moom mukk bég nañ bu baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla suñu borom fay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf اللهم صل على سيدنا محمد آمين وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع اللهم صل صلاة كاملة وسلم صلاة على نبينا محمد وتنال به رقائب بشر القوات ويستصغر ولا نسير وقدمي في كل لمحة وزمنك اللهم بحق وجه الله تعالى كريم صل وسلم على سيدنا ومولانا واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات وهب لي عبدك وقليلك وحبيبك وقديم رسولك صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وسلم وبارك وقليله وحبيبه عليه الصلاة والسلام بآله وصحبه ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمال بلا آفة ولا قدر قبل الهبة وعند وصولها ورسولها بالله من رب العالمين